salaamaaleykum nuyuwaat naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp. donc fi ñu commencé information yi mooy que directeur bu FSB mu dafa alerte menace bi nga xamante ne OTAN mi ngi koy def si Russie ak Biélorussie ak ay alliés moom directeur service fédéral bu sécurité bu fédération bu Russie FSB dafa confirmer ni OTAN mi ngi continuer di def ay menaces si Russie ak si Russie aussi tamit mi ngi def ay exercices yu bëri si côté frontière Biélorussie bi. nee na exercice militaire yi muy def aussi tamit si frontière Biélorussie nee na aussi tamit ñoom waa OTAN ñoo ngi def teew bi ñuy teew si côté mer Balta bi nee na loolu tamit nekk na loo xamante ni menace la si Russie. Responsable fédération nee na aussi tamit fraude électorale yi nga xamante ni ñooy am lépp yi am biir Roumanie te pro Russie bi gagné ki yore wàllu justice bi génn ni affaire bi fa dafa am fraude dañuy annuler élection yooyu nee na yooyu yëpp OTAN moom moo nekk ci ginnaaw ak tentative coup d'état bi nga xamante ni mi ngi am Géorgie nee na loolu aussi tamit OTAN moom moo nekk ci ginnaaw loolu. ba tey bokk na ci information ginnaaw bi ma nuyu MBC ak Daouda maa lay nuyu bu baax di aussi seen Maguette Ndiaye maa lay nuyu bu baax a baax di leen ziar baax a baax moom secrétaire général bu OTAN Mark Rutte dafa déclaré ni pays OTAN yi actuellement nii ñoo ngi dugg ci actuellement nii dañu war a dugg ci benn logique guerre maanaam préparer bépp conséquence boo xamante ni mën na leen bu leen arrivé dana fekk ñoom ñu nekk ci maanaam daal li mu bëgg a wax daal mooy que ni actuellement nii ñoom seen budget militairement munitions yëpp daf leen war a fekk ci comme si que ñoom ñoo ngi ci guerre naan actuellement nii ñoom seen seen alliance bi foofu lañu war a toll waaw ndaxte li muy wax yëpp mooy que ni actuellement nii le fait que ñoom OTAN ñoom ñooy jàppale Ukraine ñooy jox ay munitions Ukraine loolu moo tax muy wax li muy wax moo tax mu wax ni ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom war na jàpp ni moom mi ngi ci guerre ba tax na nee na bu kenn ku nekk ci ñoom bu defee loolu ci boppam dana tax ëllëg bu nu duggee ci benn guerre conséquence bi du maanaam conséquence bi nga xamante ni ci la ñuy nekk maanaam changement du am ndaxte dana fekk ñoom déjà seen budget lépp pare na ak seen armement ak yëpp pare na ba lu mën a ñëw fii ak 5 ans du leen bett moom Mark Rutte loolu la wax ba moom daal bari na li muy insister ni seen système de seen PIB défense bi nañ ko gën a yokk ñoom alliés OTAN yi ak européens yi. ba tey bokk na ci information neenu Israël yàq na Syrie yàq na arme Syrie bi ba tax na nee na ginnaaw bi turu si tegee loxo Syrie force yu Israël yi yàq nañu système missile yu Syrie yi ak Su-22 yi ak Su-24 yi ak Mi-24 ak R-17 yi ak R-17 yi ak Scout drone yi ak système missile anti-aérien yi ak bare na daal li nga xamante ni moom la Israël yàq biir Syrie ndaxte nee na actuellement ni Israël dafa nekk ci benn opération démilitarisation Syrie actuellement ni Israël fa la toll ba tax na nee na Israël mën na lu tolloog 1000 frappes ci territoire Syrie bi yëpp c'est-à-dire que fépp fu arme nekk munition nekk biir Syrie Israël bombardé na ba tey bokk na ci information neen France mi ngi continuer di fournir missile Scalp bi pour mu koy pour Ukraine di ko frapper biir territoire Russie ki wax loolu nag mooy benn diplomate bu naan Gaël aussi tamit nee na beneen livraison bi nga xamante ni France war na ko def
war na ko jox Ukraine nee na malgré que missile Scalp yi dafa limite la maanaam stock bi bariwul noonu ba tax na nee na dana loolu dina leen may pour ñu jënd missile supplémentaire yi pour défendre France waaw loolu boo ko déggee mooy que ni France dafay jaay missile Scalp yi da koy jaay Ukraine xam nga mooy da koy jaay Ukraine ndaxte boo gisee it la fait que mu ni missile Scalp yi ñuy jox Ukraine dana tax ñu mën a jënd missile pour défendre France c'est-à-dire que ñoom dañ koy jaay. nee na aussi tamit malgré que Royaume-Uni jox na Ukraine extrême pseudo américain jox leen ATACMS pour ñu frapper ci territoire Russie France aussi tamit mi ngi gën a yokk armes yaa xamante ni mi ngi koy jox Scalp yi muy jox Ukraine mi ngi koy gën a yokk moom France. ba tey bokk na ci information yi ci SCM info international mooy que ni autorité yu américains yi ñoom dëggal na ni Russie dana lancer beneen yoon missile Ourusnik ci direction Ukraine nee du yàgg ñoom autorité américains yi ñoo wax loolu ni du yàgg dara Russie dana frapper Ourusnik bi dana frapper beneen yoon biir Ukraine mais waxunu exact fi nga xam ne fi kay Russie door waxuñu ko exact ñoom daal li ñu wax rek mooy que ni am na renseignement seen renseignement yi wax nañ leen Russie mi ngi ci préparation pour frapper missile Ourusnik yi beneen yoon muy deuxième fois bi maanaam bu ko dóoree muy deuxième fois bi. ba tey bokk na ci information ne Donald Trump invité wul Vladimir Poutine ci investiture bi nga xamante war na ko am le 20 janvier porte-parole Kremlin moom Dmitry Peskov moo xamle loolu ni Donald Trump daal invité wul Vladimir Poutine ci investiture bi nga xamante ni war na ko def ba mois de janvier ba tax na nee na assistant wu dirigeant Russie moom Yuri Echankov nee na États-Unis délégation étranger yi war a teew foofu généralement te nu invité leen ci événement boobu nee na invité wu ci Vladimir Poutine mais nag ne bien vrai que invité na Xi Jinping pour ak yeneen dirigeants européens yu bëri surtout Viktor Orban tamit invité nañ ko. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM info international Wall Street Journal dafa déclaré ni Donald Trump moom mooy gérer déploiement troupes européens yaa xamante ni war na dem biir Ukraine pour ñu respecter cessez-le-feu bi nga xamante ni war na fa am nee na Donald Trump moom mooy gérer loolu. ba tey bokk na ci information yi Benjamin Netanyahu dafa am benn déclaration boo xamante ni doon na ko def benn discours bu mu doon def moom Benjamin Netanyahu ci Iran nee na Israël bëgg na jàmm am mais à une condition maanaam mu libérer Iran maanaam daal li mu bëgg a wax mooy que ni Iran ci loxo yi mu nekk nii dafa tënku ba tax na daal il faut que ñu libérer leen ba tax na nee na loolu digg na leen ko te ñu bëri xam na ni loolu plus tard ñu dafay am te nee na lu bëri xam na ñu bëri ci àdduna bi xam nañu loolu waaw nee daal pour mu am jàmm daal il fallait que daal mu libérer Iran. ba léegi ba tey bokk na ci information nee na Israël annoncé na possibilité attaquer contre installation nucléaire yu Iran yi nee na actuellement nii Israël loolu la gis nee na le fait que mu yàq système de défense su Syrie 86% ci système de défense su Syrie yàq na ko ba tax na nee na actuellement nii dina leen may ñu mën a attaquer installation nucléaire yu Iran yi. ba tey bokk na ci information yi moom Bloomberg dafa déclaré ni am na benn source bu fiable bu leen jox benn information que ni Russie mi ngi waxtaan ak
Hayatu Tahriru Sham pour mooy jihadiste yi fa nekk actuellement nii pour ñoom ñu mën a des seen base yi nekk biir Syrie mooy base bi nekk Tavrus ak bi nekk Himami. Bloomberg moo wax loolu nee na actuellement nii source bi nee na ministère russe bi yor wàllu défense moom ñoom actuellement nii am nañ contact ak force rebelle yi pour ñu waxtaan pour militaire russe yi nekk biir Syrie ñu mën fa des tey nag neenu am na ay rebelle yu syriens yu doon tenté maanaam rebelle yu syriens yu doon yu nekkoon ci côté base yu Russie bi aussi tamit di dawal ay drone lu tollook ay drone ci kaw base yu Russie aussi tamit lu tolloo 15 avions de combat posé nañ ko ci base yu Russie boobu comme ay Su 34 ak MiG 24 ak Su 35 ñoo ngi ci base boobu nee rebelle yi nag rebelle yu Syrie yi nee na actuellement ni ñëw nañu ba ci bu porte base u aérien yu Russie yooyu bi nekk Hammeim nee na jot nañu enregistré ay vidéo ñoom rebelle yi maanaam drone yi ñu yoroon ci lañ doon enregistré ay vidéo donc fi nga koy jeexalee rek mooy que ni Pologne waa Pologne actuellement autorisé nañu seen mercenaires polonais yi combat biir Ukraine maanaam ñu xeex fu leen neex nee na loi bi nag loi wu Ukraine kii Pologne daf ko tere woon ay jamono bu jëkk kon si daan jàpp dina la tëj maximum ba 5 ans de prison mais actuellement nii nag waa loi boobu soppi nañ ko ba tax na muy mercenaire yu Pologne ak citoyen yu Pologne actuellement nii am nañ droit pour dem jàppale Ukraine ba tax na kon mbokk yi xam naa foofu laa leen di tàggoo di wax ne jàmm ba suba ak jàmm incha allah.